gëj naa seetaan série sénégalaise ba jooy waaye ba ma seetaanee série yaay yi mënatuma woon téye sama bopp. suñu waa classe ñoo ma doon ñaawal di ma wax ne man benn dàll bii rek laa am te aw ma dàll batan. yaa man tamit sama morom yëpp loolu lañ may wax danaa ma man benn yére bi kasa laa am te moom rek laa indi école. yaay du simple série histoire yu yaay yu bëri la ñiy souffrir en silence. ñiy daj lu ne ngir seen njaboot te xaaruñu ci dara. série yaay yi daf ma bouleversé ndaxte daf ma fàttali dëgg gu am solo dëgg bu ñu bëri di fàtte. une mère ne construit pas seulement des enfants, elle construit des destins. sa borom kër génn àdduna bàyyi la ak ñetti doom te sa loxo jotul sa ginnaaw nga doon ku am jom ku am dignité am looy bañ. dara gënul métti yaay juy dégg doomam mu naan ko yaay dama xiif. dama xiif dama bëgg a añ. danga xiif. waaw. biir bi mu ngi metti tuuti wala bu baax. bu baax a baax. léegi ma fóot wala ma dawuti añ ñëwaat. nga fóot. ma fóot ba pare. waaw ba. te mënoo leen jox ñu lekk mënoo leen tontu xamoo nooy def. xalaatoo jaay sa ngor ak sa dignité nga dem sa kër wóllëre borom kër jabaram toroxal la saaga la. waaye comme dangaa ñëw pour yalwaan fi lañ la sarax ko yalwaan kat la di. nangu sarax. voilà kaan nga ci. sooda mu leer la ni njaboot rek moo la ci dugal. nangul sarax jëlal yaa ngi ko saw fu nag matt nag mu man nii maa la koy wax sarax ko sooda yalwaan kat la loo bëgg ma wax. mu leer la ni soo muñee lii njaboot da nga bàyyi gannaaw a tax te xamoo noo leen di def. njaqare rek ak diis moo waraloon sama tànk yi dama toog ñu wër ma ak xiif rek ma jaxasoo mais xaaral ma ñëw si yow. mu mel ni ñaan ndimbal ngir dundal sa njaboot lu yées la. xam nga lan moo yées du ñàkk xaalis de li yées mooy nga ñàkk humanité. mën a dimbali nit xam la muy daj nga di ko toroxal. rawatina yaay gu yor ay doom te jëkkëram nekku fi. nga muñee ko jëkkër ji nga jàpp ni sa wóllëre boroom kër la. ndekete moom it bukki bu sangoo deru bëy la. ku yées moom ngay jàppale. ndekete lu mu la joxoon du may ab bor la. mu bàyyi ba guddi mu ñëw fëgg la. rusul say doom rusul sa jëkkër mi faatu te nekkoon xaritam mu la koy fayeeku. de la plus triste des manières. léegi xoolal xëccal buntu bi tëj xale yaa ngi nelaw ñu génn doxantu def fi mag. xaw yaa ma bett ay ba xaw yaa ma bett. nax na boppam ndaxte suñu yaay ji jàmbaaru fàq tëdd la. cey suñu yaay yi suñu waxoon fi ñu jaar ak li ñu daj ngir ñu mel nii ñu mel tey. xaalis nga may bëgg a jëndee ba xaw. waaw man ci ngor laay dee ci ngor laay dee. suñu yaay ji bokk si ñi nga xam ni seen doom deew ak xiif moo leen gënal ñu jaay seen ngor. ñoo leen gënal ñu leen di dundalee ndawal joo xam ni seen propre yàpp lañ dagg. ndeysaan ba muy def loolu foog ni doom ji mi ngi nelaw. mais jàngal na doom ji won na ko image boo xam ni du ko fàtte mukk ba faw. déggul yaayam di dàq benn góor rek dafa jàng à travers ce geste lu am solo. alal ak koll gu fees warul jënd mukk dignité ak honneur. comme le disait Nelson Mandela, la pauvreté n'est pas une fatalité, c'est aux hommes de le vaincre. te soo leen seetloo yaay yi jàngul ñooy gën a sonn si seen jàngu doom. repp leen rek yéen ngeen war a jàng nekk fii di kenkengi def leen fulla ci li ngeen di def kat. ndax am na loo xam ni soo ko ñàkkee dëgg ngay xam valeur am. ndax am na loo xam ni soo ko dajee doo bëgg say doom mukk jaasi. seen bii néew nañu am yaay ju jàngul te dunduñu ko. ndeysaan même suñuy dëpp kay même suñu dul xam li ngay récité dañu lay téyel ndax li leen yitteel mooy ñu xam ni ay doomam ñi ngi jàng ngir am ëllëg gu gën gii ngir njabootam duñu sonnee nii. tey ay doomam amuñu yére ay doomam amuñu dàll yu bari waaye mi ngi leen di jàngal lu am solo mooy nit kenn du ko nattee ci li muy sol. nit ñi ngi koy nattee ci ay jikkoom. yaay wax nga dëgg ñoom am nañ ay yére yu bari waaye seen xol yi amul dara. nit da ngay doylu doomu góor dëgg loo am danga koy doyloo. àdduna di dox taawam màgg doon médecin moom ay bëtam muuru waaye loo sonn démb yàlla suñu borom mun na la kaa teggil tey. doom ji si ab reconnaissance am la mu diggoon ndeyam. yaa bëgg naa su ma màggee ba nekk docteur après ma teral. ay waay allahumma amin waay yàlla sama borom bi yàlla na ma ko defal. mën na ko ma nga sax. yow mi nga xam ne yaa ma jàngal lépp tàggat ma tagal ma bu ma toll nii nag maa la war a taxaw maa lay toppatoo. donte yaay ji mënul gis kanamu ki mu doon léegi waaye mën na sentir mbëggeel cofeel ak admiration gi doom ji am si moom. ndaam gisatuma de waaye sama xol baa ngi gis. doom jooju tey moo ñuy nettali lii. doom ju gore doom ju xam li ndeyam daj. man su may xool loxo yi dafay gis ay loxo yu yenn woon suñu àdduna yëpp
ngir bañ ñu daanu. ay loxo yu sonn lool ndax liggéey ju metti. ay loxo yu tiis yenu lépp te laajul dara. doom du fas yéene fay naar bi xoromam. au final yaay dikkal ñu mel ni ku ñuy wan li suñu yaay yi daan daj, mel ni ku ñuy joxoon cër gi ñu leen war a jox, yitte gi ñu leen war a jox. te di xool rek reetaan ji ci sa kanam yenn saay daf may jaral lépp ci kaw suuf ndax yow yaay li ma gën a bëgg ci àddina ndax man yow laa am. Au Sénégal, nos héroïnes ne portent pas des capes, elles portent des mousseaux. Elles yenu des pannes. Elles sóob seeni loxo ci petite ngir tey ñu mën a téye ay stéthoscope, ngir tey ñu mën a téye ay big suñuy bureau. su la sa yaay jegee nee ko yaay masta coono, nee ko yaay jërëjëf, ndaxte amaana umpale nga lu bëri. soo màggee ràññee ngay xam ne le mot yaay est probablement le mot le plus beau que l'être humain puisse prononcer. yaay jërëjëf. série bii gëw ma yeggali ko ndaxte li may yëg ci sama xol su ma koy seetaan yàlla rek moo ko xam. olof dafa tàmm di wax naan liggéeyu ndey añub doom, waaye na fekk doom ja gont, ndaxte léeg-léeg kéwél dina tëpp. yow sa col ko gi mooy façon ban col ko. yére bi bu génnee kër gi rek naa la raj. doom ja bët. waaye yow boo amee mag bu mool duñ ko tudd ci mbedd bi. yi fu xale lay def. te ñi gën a mën a dimbali nit te duñu ci xaar lenn en retour mooy ki dund li ki mu tiim di dund, mooy ki xam li ki mu jàkkaarlool di daj ngir njaboot, mooy ki ñàkk jëmm ji ñu tiim di ko toroxal te su ko amoon fonk ko. te di nga rendi ay doomu jàmbur say deretu doom di nàcc ci say loxo. te am na nit yoo xam ni mala yi sax ñoo leen tane. nga nekk kilifa ay xale yu ndaw di daan seen doole sa biir kër di ñàkk yaakaar yóbbul seen njaboot yenn dëkk ba. dëgg fa neex yàlla dama ko mën a nangu man déjà weer bu dee yéen a may fay te loolu rek sama ñàkk la maa ngi koy jëriñu. nga doon nit ku bon, nit ku amul benn scrupule, nga nax leen violé leen mu war na lor sa jabar bi mu ko yëgee dàq ko ni xaj mel ni du jigéen. yow yaa mën a fen sama jëkkër man ngay fenal. maa ngi ñëw léegi indil la sa bagage yi fi am sa ñetti yére yi fi am nga génn sama kër ci biti. génnal sama kër ci biti. nga foog ni moom ak ni mu bonee yow ak ni nga ñàkkee teggin di ngeen am mujj gu rafet. tey ñàkk na alalam, dof na, li mu rendi woon moo nàcc ci ay loxoom. soxnaam lii la rendi woon, tey li moo nàcc ci ay loxoom. doom juy màndi lakkal la wit. léeg-léeg nga laaj sa bopp loo xam ni. man dama xam man lan laa def ba méritoo lii rek man. tontu gi ma nga sa ginnaaw sooy gestu di ko gis. waaye billaahi suñu borom dinañu àtte. na doon tey yow da ngaa xam suñu borom. bay wax nga bay penal. tey sañ ngaa wax ni àdduna mën a war. gis nga àddina day war a ngi ko. déedéet. ce n'est pas le monde qui est traître, c'est l'injustice de l'homme qui finit toujours par le rattraper. lii mooy karma. bés bu ñu la neetee su doom bonee ndey jaa tax xoolal koddu kewe mi sonn yar doomam ci ay valeur jëfee ko waxee ko mbedd bi yàqal ko doom ji mu perte valeur, xamul repère am, fàtte fi mu jóge, topp góor gu tekkiwul dara dëkk si di ko toroxal. métitu yaay bi yuuxu ndax déception. Koddu amul de Farimata. Koddu amul de. Koddu xam nga li ma def de. Koddu amul de. métitu yaay gu yaakaaram tas ci doom ji mu foogoon ni dana baax. xam na fi ma jaar ak yéen li ma daj ci yéen fara sama naaw la. On peut recevoir une excellente éducation et malgré tout faire de mauvais choix. njub kenn du ko doon, dañu koy tànn. doom day fexe noppal ndeyam rawatina su ndey ja sonnee. te nit parfois say métitu démb ñooy tax nga doon nit ku baax tey, ku bëri yërmande. bi Farita seeg jaaykatu jën bi gisul jàmbur, yaayam la doon gis. yaayam kewe la mu daañ daj démb ngir indil leen dara kër ga. sama jën yi bu jarul sama doom yi duma am lu ma leen yóbbu. mu jënd lépp ndaxte su sañoon yaayam amoon ku ko jàppalee nii. mu xalaat fa mu jaar ak ndey ja mu fayal ko lépp. ba mu gisee hôpital ndey ju toog jaaxle ndaxte amul lu mu jëndee ordonnance. mu xalaat fa mu jaar ak ndey ja mu fayal ko lépp. ba mu tasee ki amul lu mu lekk. sama doom dama xiif rek. xaw ma kañ laa gëj a lekk. doo ma may gerte caaf. mu jàppale ko jox ko mu lekk ndaxte xam na li na ci xiif. aw ma la yow waaye xam naa li ci mettitu àddina, xam naa li ci jafe-jafe, xam naa li ci xiif. série bi di ñu jàngal lu am solo. ñi sonnoon démb ñoo ëpp humanité tey. sama yaay tolloon nañu ay bëccëg yu jafe lool, dañ koo dimbali ba mu mën ñoo taxaw. Et comme le disait Nelson Mandela, ce qui compte dans la vie, ce n'est pas simplement d'avoir vécu. C'est la différence que nous avons faite dans la vie des autres. Nit bu am xel du réussir mukk pour fàtte démb. Nit bu am humanité day réussir ngir fexe la mu dajoon démb képp ku mu taseel
du ko daj tey. loolu la Amadou Hampâté Bâ daan wax, ce que tu donnes aux autres tu le donnes à toi-même. liy jëmal kàddu gii mooy suñu yaay ji di joxe la nga xam ni bëggoon na ko dégg démb ba mu cay toll. fan laa jëm ak moom fan laa jëm ak doom bu amul baay. jëmm ji xamoo ëllëg lu lay jariñ. gis nga boo toppee lii sa xel mi di la wax dina la def loolu réccu ëllëg ci sa giiru dund. fobal sa doom ji nga nàmpal ko moom deful dara. amaana su amoon ku ko wax lii mu wax ndaw si tey du mës a sànni doomam démb. certaines cicatrices donnent plus de sagesse que tous les diplômes du monde. te ba ñu koy toroxal ci hôpital bi. li ngay def nii mooy sa place. maanaam ngay sëgg di xobeere ñun ñu takkal nu ñu neexee. médecin chef bi wallu ko moom it yaay jamu teel a ñàkk la gis ci moom tey. kii lu muy def nii ak man lu may def ak yow li ngay liggéey ci biir hôpital bi benn la c'est une chaîne on se doit un respect mutuel bu fekkee dañu bëgg liggéey bi egg. fàttali na ko ni liggéeyam am na sens te joxaat na ko reetaanam ga mu ñàkkoon. boo ñu ngi jégul amul xale yi léegi rek mais yaa ngi def sa liggéey normalement. te man maa lay wax jërëjëf. gis naa taxaw bi sedd na sama xol trop. Respecter les plus âgés, c'est reconnaître que nous serons plus tard à leur place. Au final série yaay di série bu diis ci xol ndax daf ñuy fàttali ay dëgg yu kenn mënul dindi. coonab ndey mën na tabax àddina doom waaye du wañ loxo mukk ci ab tànneefam. te ñi gën si ñun tey mooy ñi fàttaliku fa ñu jóge. te ab toroxal boo sedd nit tey mën na doon bor bu say doom di fay suba. est-ce que laaj nga sa bopp fan nga bokk. si ñuy toroxal néew di doole yi wala si ñuy jàppale ñu sonn. te jàppal ni bépp jëf bu salte bor booy lebal àdduna la. te fexeel ba bul fàtte ni sooy seetaan del jàngale.